jërë ngeen jëf mbokk internet yi di seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax seen chaîne bu bees bi seen émission bu bees bi di Ridwana TV tey nag dañoo ñëw fenn mais surprise lañ koy defal bëgg na ñoo xam ne maanaam nekk luñ préparé quoi mais dañ koy xool comme murid c'est-à-dire la ñu xool naka lay waajalee màggal kon gars yi da ngeen ñuy topp ñu ànd ak yéen ci biir xool naka la saa di waajalee màggal baaj maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaar Baye Demba daa mel ni bett naa la surprise waaw wax dëgg yàlla si biir ñoo ñëwee nii quoi parce que après wax nekk ci yeneen vibes mi ngi nii instant bi yaa ngi toog cool relax waaw instant alhamdulilah ñu cool nice moom da nga wàcc quoi waaw dama wàcc nii ba préparé ji bi def naa erreur de kon waaw mais sant yàlla yow loo def noonu la loo def gën a defut kii nag ma leen éviter naanal la moom mooy borom Nourou création billaay wallaay laa leen waatal léegi gis nga yéen képp ko am programme mi takk ngénte gàmm wala ak événement boo mën a am te ñëwoo si kii yaa ngi yàq sa xaalis yaa ngi yàq sa tissu du la laaj tissu bi seer dal na la ko ñawal ba rafet te njëgi yomb la koy laaj la lay laaj mais bàcc tey ñu ngi ci wàccaay màggal gi da ngay murit c'est-à-dire moo tax ma ne naa commencé émission bi fii nag nga waaje màggal waaw xanaa gën a innovation yu bees tax rek loo xamante ne gën a ci ay laxasaay yu rafet xasaay nag ay laxasaay yu rafet en même temps aussi gën a ci ay ci sànce yu rafet waaw yoo xam ne neex ci yaram parce que xam nga maa tàngaay maa nawet dëgg la moo tax dañuy gën yoo xamante ne à chaque fois day mën dem fépp te du la sonal ci benn côté non si rek la ñuy dox quoi en même temps kon ren mën nanoo xaar la xasaay yu doy waar non incha allah ren day laxasaay yu wàccee gën yoo xam ne amul fenn incha allah rabbi yu góor ak yu jigéen yu góor ak yu jigéen yu xale ak yu mag yëpp incha allah rabbi day Nourou création waaw comme ni nga ko daan def rek à chaque fois quoi ñun moom chaque jour dañuy génn innovation yu rafet rek waaw loo xam ne à chaque fois da nga koy mën a da nga koy kii mën a dégg jàmm quoi. nag mi ngi jëm ci màggal ki nag bàcc sa berndeel waaw magal comme ni nga ko daan defee chaque fois rek waaw ren nag dañuy gën a yokk incha allah rabbi parce que ren dañoo bëgg commencé ci premier safar ji incha allah rabbi ba màggal gi jeex waaw ñu ànd ak berne bon comme ni nga ko defee xam nga dañu naan dem ba màggal dese ay 3 jours 4 jours ñu soog a commencé safar bi mais kon nag moom ku yokku daa wàññi te yàlla suñu borom mi ngi dimbale ah nañ commencé ci premier safar ji rek ba kër ñu màggale rek. Ablaye sama cameraman maa doon ànd ku fay bàcc bi dem ci safar gi waaw ñun daal loolu bëgg incha allah rabbi te di ñaan yàlla ñëpp man ko nag aussi di invité ñëpp incha allah rabbi chaque jour nag ba safar gi àgg incha allah rabbi fan lay doon waaw fii rek lépp fi lay xew moom fii ci Nourou création fii ci Nourou rek incha allah rabbi mu créé daal mu kon jot incha allah lépp luñu mën daal di benn gars yi dañ ci nekk même ñi nga xamante yàlla dañuy dogal ñu ñuy boole ak ñoom ñooy ñëwal it aussi dañ ci def xéwal bu baax a baax a baax a baax voilà gis ngeen nag waxoon naa leen ko newoon naa leen ngénte ceet ba ci dëj sax muuraay jekk yooyu noonu sax bàcc da cee mën gars yëpp ngi lay seetaan nag am na ñoo xam ne sax ñoo ma la gën a laaj kañ la ne kañ ngeen di jox bàcc ñu découvrir bàcc parce que ñu ngi gis ay live am ci TikTok ay yére yu rafet yu ay modèles yu rafet ñoom ñëpp a bëgg sa numéro amagoon ko numéro bu ñu mën a jotee bàcc waaw kon moom bàcc mbasam moom ñëpp benn numéro lañ ko xamee numéro boo xam ne à chaque fois soo ko woowee jot ko muy numéro bi 77 378 91 88 77 378 91 88 waaw mu am na whatsapp am na lépp waaw loo ma ci woo incha allah rabbi ni ma jot jàmm gën adresse jàmm gën jagsaaw à face pharmacie Aïcha ah tegtal bi daa mel ni yomb na non fii wax dëgg yàlla macha allah moom foo laajte ba moom boo ñëwee jàmm gën jëndale ba fii nii soob yàlla sa kàddu gu mujj du tàggatoo internet yi di leen sant bu baax di leen gërëm wax dëgg yàlla parce que li ngeen def nii kontaan naa ci parce que surprise na ma dikk mais kontaan naa ci lool di leen sant di leen gërëm muy yow ak sa cameraman ñëpp maa ngi leen jaar bu baax a baax a baax a baax mais lii il faut ñu wajaat ko incha allah rabbi parce que affaire yi war naa ma gën a yaatu nii bu soobee yàlla quoi dañuy ñëwaat sax wan gaay modèle yi waaw noonu la demee nag bu soobee yàlla rabbi waaw yow moom foo jaar yoon la daal yow sama waay nga Cheikh Antoine nag ni nga gis ngeen ko nii lay doloon ci li nga xam ne mooy Ridwana TV tey nee naa leen surprise yi ñu def ñu ngi ci wàccaay màggal gi man ak sama cameraman Abdoulaye da leen wëral fu ne ci réew mi loqatil leen ruq-ruqaan yi dugg ci biir xool gaay yi ñu toogee xool gaay yi ñu waajalee màggal gi xool gaay yi ñu nekkee seen dëkkuwaay newoon naa la ak yéen dañuy yox jëli ko jërë ngeen jëf